kilifteefu sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides sëriñ Abol Baraka Mbàkke xalifa Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke soxna Mamati Mbàkke bintu Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke soxna Ami Mbàkke bintu soxna Mamati Mbàkke ndey soppay soxna Mamati Mbàkke dañoo naal toolub àllarbay soxna Mamati Mbàkke bintu Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke di ca jaayante weer wu dee wu nekk lépp lu la sun borom man loo boo ko joxee ñu defal la ko ca bu ñu tàbbee ci weeru rajab bay dëkkmal màggalu Kazu Rajab dem jébbal liggéey bi soxna Mamati Mbàkke bintu Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke ñu ngi ko yëgal nag mbooleem jëwriñ yi bëgg jëwriñ ju ci nekk soññi mbooloo ma mu jiite soxna maam say Fall bintu sëriñ Mahmoudou Aminata Fall jëwriñ soxna maam Awa Fall moom sëriñ Ibra Xujam jëwriñ sëriñ Sohaybu Gueye jëwriñ sëriñ Góora Lay soxna Mariama Gueye yaay Fallu soxna Mamati Mbàkke jëwriñ soxna Mariama Sakho jëwriñ ñi alxuraan ja soxna Ndey Jaw jëwriñ soxna Fati Gueye jëwriñ soxna Maam Jaara Gueye soxna Koddu Fall jëwriñ ja nekk Touba Madiana ubbi nañu benn groupe képp koo xam ne jotoo woon a jàng alxuraanul karim boo sàkkoo ñu dugal la ci biir groupe bi daañu la jàngal alxuraanul karim gunge la ci bépp téere xam-xam iman ak islam ak ihsaan gëmee yàlla sunu borom ak nu ñu koy wéetale ak nu ñuy jaamoo yàlla sunu borom suna sinant bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem faratay ponki l'islam yi jaar-jaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar-jaari sëriñ Touba ak sunu waaja Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke borom yërmande ja ak xéewal ya toolub àllarbay soppee soxna Mamati Mbàkke dañoo fas yéene di leen berndeel ci xam-xam ak ragal yàlla ak waxtaane mbaaxu gaa yu baax ya soppee soxna Mamati Mbàkke bintu Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke dañoo naal àllarbay soxna Mamati Mbàkke bintu Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke di ca tàllal loxob jaayante kenn ku nekk ci taalibe yi ak ci soppe yi yaa xam li nga mën ak li nga attan ak li la sëriñ bi jaral weer wu dee wu nekk boo ko joxee ñu dajale ko bu ñu demee bay dëkkmal màggalu Kazu Rajab daañu tànn bis bu ñuy dajee àndandoo dem jébbal liggéey bi soxna Mamati Mbàkke bintu Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke mu defal nu ko màggalu Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke borom yërmande ja ak xéwal ya ñu ngi koy yëgal nag mboolem jullit yi ak taalibe yi ak xarit yi ak dëkkandoo yi ak wëlëre yi ak am ci jàmm yi di soññi mbooleem soppe yi góor ak jigéen mag ak ndaw ci réew mi ak bitim réew numéro téléphone yii am nañu Orange Money am nañu Wave 76 125 89 91 78 566 80 87 77 400 82 01 toolu àllarba course mbaax la bu jar daw ci murit buy dagaan ngërëm bëgg aw yiw ku bayub tool te yéen a jëf ko ci màggal sëriñ Fallilu Mbàkke des na ko jéggal soxna Mamati Mbàkke mooy sunu buntu ci sëriñ Fallu dun ko ñaan lu mu gàntu toolu àllarba soxna Mamati Mbàkke lanu woo kuy murit di soppe ta man ko amunu sas ku nekk yaay natt sab xol la nga man weer wu nekk def ko ci sam xel bu ca xeebub dërëm million jëru caa naw addi yaa tax murit ya soobu ba xëy raw nanu jaayante weer wu nekk nu tàbbal lanu man toolub yéene deesu ko gàntal soxna Mamati Mbàkke yal na nga am wér gudd aw fanta yàlla aar la ci ay lor soxna Mamati Mbàkke soppe yi mag ndaw mu di góor ak jigéen ña ndog bu mu leen gaw la qualité fait la différence